tadoyam gimin jig yaakar na awaga changer nu away pat nu gref na me parce que le ndigil teroga buki iwero defo yok ne mbarani andona mbay jono le ligini le bo fiyeti xal jebe gaga afiyay way ki bugo asandagar afi yi xopna gene kono gohole nun ando ino ki bugo refa conseiller gel wana anun gunjan o domel len nun ge felder na nun i ñoxrana na anun xitana na anun 88 des militants omnu parti guerre nu refna guerre nan mi amburay xani sadan mi lem parce que djigay we worna meke ligi sa yakway de kaso he nya hami de ngagnem de wenel de me mburoya xupana hami sante am furway gidmam din joka dina njal nu gu ref ma telefo defam kon mi he joka duna njal votene an yona nu ni ligi ne lotin conseil ka waro gen wan sax ale banana fi anan kon atnu ando inu kuy bugu gen wan nun maga kon investima anun nu jango ha carte be kanno a in dikanderge ngarden candidat ne wax waral nage areda nge otinu gene ko erome ke nyada nun lankero fuda kon nu jigo ge jafnina candidat ka jig solo responsabilité ma ki ta jangi al kam bugu jite angunjan goki na fi ame fi ge khupnina a engagé ta doya inde yono fotinde to ijigono tin yakara pa le meilleur profil le meilleur candidat Hassan Seno le candidat le plus diplômé ngunjan Hassan Seno commune cho kata ndo jangirna atno ando gene bu bax kon tam yowe jangna o he gisat we de wallahi al azim gisat we ge jangna fu ge fi kanangu njan kon kaw yo den candidat ne nun habay hadak Hassan o te ref le meilleur candidat in way fa Hassan nun way fa Hassan wana way fa Hassan weke way fa Hassan kon fop xey fa Hassan jokanjal appa asilay silay wo gen wanum me o tere fo mako hen partin donte on de som wayeni gen ni jay sa tarifa arefa nge me umre fanin kawanin lem tawe yon to na fop asan waye tanke li fi ne changer wul sen jallo rek fi la yem rek du ma sa dem ndax dañu soxla jappale mamadou fay ma rassure la ekri ngundian amna ay temps yegon na waye bo ne ekri ngundian ken xamul fan la nek sax ken xamul kan moy president bi ken xamul exactement ñan ñoon nek mbeur ekuru ngu ñaan ekri bi ñu ngi mbeur yaangi daw ci dem ci yenen ekri ndax itam amuñu ku leen jappalé to pourtant ki ñeen wara jappalé moy jox goy gi ay millions pour mu bari ji moy jël xaalisu gafa ak askan wi di tegal Hassan Ndiaye producteur de lit to ki pap mba producteur la promoteur de lit la nga bay sa doomu askan di samba alar di dem doomu jambu di ko ngem pour mu jëm kanam lolo am guñan lolo am guñan kuma tagalon alquran ma teg ko sama loxo ndax dama ci am ay preuve te ñi tok ni xam nañ ci dara ñu bari wax nañ ko né nañu dañoo bëgg inaugurer stade bi di ñew manam tribune bi li ci nak ci bir ay détails dina ko wax ci campagne bi duma wax lepp ndax xam lepp wax lepp baxul il faut ñu negandu am liñ lay ñamal en attendant campagne bi mais lima ci mëna ciof touti moy lan nenañu dañu bëgg inaugurer stade bi ini nañu champion bu ma bëgg ma sop ko lol mu yekini ak ma ko bëgg way yekini nak bu muy doon yekini wa ngu ñaan soxla won nañ ko to gisunu ko nak ay doomu ngu ñaan di joy ndax yekini tam suñu gis yekini dam bara traité beni way jël ko ne da bu xamna mu ngi bëgg daanu mu xamna yekini mbeuru serreur la mu ne na ko indi au niveau de ngundian pour ni ñe ne indi na nel jeune champion ma jogat lolo am lolo wara ñew yekini bi li ci gëna graw yekini da bëgg tag lamb jour ba mu indi juroom ben fukk mbeur yo xamne daf ko wara indi to beni doomu ngundian bokku ci ana wa doomu ngundian ana ngal jot
ana ibulay mbuday ne ana asiras ana gay il faut ñu xolat mbir yi il faut ñu xolat mbir yi naxe mbay bi dafa bari naxe mbay bi dafa bari jigeen ñi limay terminer moy mbejam kanam borom akay fajal bopam campagne bi dessna li wara mat ay fukki fan yi tegal sama frère Moussa Ngui mang lay remercier ci appel bi nga lancé avec le jeune Souleymane manam ñu dem wuti ji ci jam baña xasté baña saganté warmanté xamna suñu borom nopi na ba paré xam li fi dess ku nek na sabab lu suñu borom dogal lu muy dogal ku mu jox nguñaan ñu xamné ki li moko gëna mérito ki mo la ko yelol mu doxal ñeneen ñi ñaanal ko jappalé ko mba ñu dem roti wat ñun wa coalition defal sa gox ku ñu xam man de kuma xam ak ñima andal xamne man nitu jam la duma saga duma xaste waye dina wax deug deug bi nak man na nakari ay nit ñu japp na xaste la da fek na xamuñu luy xaste kuma xam xamñu ñum duñu saga waye dinañ wax deug dinañ wax deug bi fu mu fété to dinañ wax suñu programme dinañ jox ñep arma waye nak kuñu togn man lan la balé kuñu tognat man lan la balat waye du ñettel e gëm na né bu na ré ñettel sa wa mbur way ñoo jambar lo wa jojo ndax xamna leen ci fula ak fayda kon guddina limay terminer moy suñu yene mo nekkon ñi nak fi di wax ba suba waye jot bi amuñu ko to ñu bari ñew nañ fi dañuy ñibi programme bi dinañ ko tass fu ñu dem dinañ ko yobbu ñi mëna lire sen dom yi liral leen et cetera et cetera ñi nga xamantene mo ñuy gestu sen dom yi gestu leen en tout cas gëm nañu c'est le meilleur programme to mo su fe am ñeneen ñi nak ñu sunu walare bëg nañu def comme ñun waye bu ken copier li ñuy def nak ndax itam baxul li buñ koy liggéey warna mat ñaar yat Cheikh Mbacké wax na ko te son nañ ci lool amna sax ay données statistiques yo xamné am nañ ko mais dañ na puisque ci geew bi lañu nek bo nekké fi di wax ay données statistiques population bé carré yé pauvreté yoy yeb ay analyse ñu def la mais dafa né soxalul population bi soxal na intellectuel li mais soxalul ñi nga xamantene yeen xam lan moy sen problème da ngay na fébar ngen soxla médecin bu len faj du mané may médecin bi waye bokna ci médecin yi wara indi solution pour faj sen jangaro to lolou du waxantu wax bu deug fu mu wara teggula ndax dañu and ak ñu jara andal ñu bes comme nguñan bu bes ñu xamé taku ñu lenn kan mu leena jinn tous c'est loxo dafa set ñuy liggéey am teranga di jëri nguñan avant ñu bëgg jël nguñan ñoñu la ji andal kon am ngeen mbeur am ngeen équipe am ngeen coalition defar sa gox dinañ defar gox gi bésal gox gi mëna émerger nguñan mëna jëm kanam ñi ngi remercier ñep di sant ñep di na nan assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jerejeuf